bi noonu ñi ko fi fekk tey mag yépp jébbal nañ ko seen bopp ñi ko fi fekkul ku ci wax mooy sama sëriñ ngay wax sëñ Saliou Mbacké mii kenn daawul tudd borom Touba ci kanamam Cheikh Abdoul Ahad adxaltu kulliya fi jay bi ka yaa mawlaay la ko wax te moom moo waxoon ni adxaltu nafsi wa jamii ahli fi jay bi afdalil warasil fadli Cheikh Abdoul Ahad fay na ko allahu akbar te bi muy dem Cheikh Abdoul Ahad am 13 ans ci ñim fi bàyyi ñoom nga xam ne ñooy wuur bu mujj bi moo ci am 13 ans fukki at ak ñett te moo ci mag mu àndeek ñoom noonu doom yi taalibe yi ak bokk yi nga xam ne ñoo ñëw ñépp la boole gennuk tërbiya rëgët ñépp jëme ci yàlla rëgët ñépp fexe ba nuy kenn ku ci nekk boo njibbee fa nga jógee ka jóge woon dëkk ba sant Njaay dem sancuk Daaru Njaay am Ahmadou Bamba la fay doon moom waaw ku mu seexal boo demee fa nga jóge woon am Ahmadou Bamba ngay doon jikko jooju ngay indi soppi ku am Ahmadou Bamba mooy tax ñi nga màggandooloon seen doom yi ci yow la ñuy jébbalu di wuyoo sa sant doon te Njaay lañ sant ni yow waaye sa Njaay ji la ñuy wuyoo ndax sëñ Tuubaa Daaru Gay noonu ndax dégg nga wax bi bu baax ñi nga màggandooloon bàyyi leen ci dëkk bi ñu am ay soxna yow nga dem ca borom Touba ñu teel a am soxna ñooñu ñu jur yow mi borom Touba wax jërëjëf def la am borom Touba def la am Ahmadou Bamba nga ñëwaat ci dëkk bi di pratiquer l'islam bi ni ko borom Touba di pratiquer yow lañ leen jural sa jikkooy tax yow la ñuy tudde seen doom yi ñoom buñ taawloo yow lañ koy tudde mbaa buñ la joxee liir bi duñ la ñemee wax nu mu tudd da ngay daal di doon am Ahmadou Bamba Sëñ Tuubaa ku mas a jaar ci moom ba mu ni la jërëjëf boo delloo am Ahmadou Bamba ngay doon ci pratiquer l'islam ci sàmm ci wagar sa borom ci am tawxiid ci jaamu yàlla mel ni mu ngi lay gis mel ni yaa ngi koy gis fii la mag ñi nekkoon ci loolu la yare woon looluy ak muridullaahi mooy ki namm jëm ci yàlla mu wax ni idil muridu laa yuridu abada gayra rida rahmani xaysu qasada wërtayte woo dara waaw murid du bëgg lu dul ngërëmu yàlla mag ñi bi ñëwee ci sëñ Tuubaa ngërëmu yàlla lañ doon sàkku bi leen sëñ bi gërëmee kenn ku nekk ba ngay dellu fa nga nekk am Ahmadou Bamba nga fa soppi na la Ahmadou Bamba solal na la mbubbum makaarimul axlaax ba foo mën a dem représenté fa Sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam sëñ Tuubaa lii la daan waajale mag ñi ay ambassadeur la amoon yoo xam ni kenn ku ci jóge ci dëkk boo delloo ku la seeru di waaju baax baaxal nag moo yombul sëñ Tuubaa da daan baaxal waaw baaxal moo yombul baax yomb na waaye baaxal yombul muy defare waaw defaru yomb na mais defare yombul sëñ bi nag moom defaruloon da daa defar ñuy defare ba tey waaw moo tax ci mujjug jamonoom ki jébbalu ci moom di ndaw ni ko damaa bëgg nga defar ma dani ko diw defare taxoo Balla Faali ndax xam nga Balla Faali Jeng mu ni ko waaw mu ni ko defar naa ko boo demee dana la defar takkoo ko bu ëllëgee muy defare waaw moom da daa defar ñuy defare waaw murit ngërëmu yàlla lay bëgg ab murit ni sëñ Fallu Mbakke lay mel ab murit ni Seex Saliou Fat Jaxate lay mel ab murit ni sëñ Abdu Borom Dër bi lay mel ñooñooy murit ya sëñ Tuubaa amul doom ju nangu di doom ñépp ay murit lañ ñaxtu bu nu watiya bil iraada ci baatu iraada la murit génne te loolu doomam a ko wax waaw doomam moo ni ko bientu jaay naa bu nu watiya ñureel gi bil iraada te murit ci baatu iraada la génne kon pas-pas yi doom yi amoon noonu la murit di mel murit day jub di jaamu yàlla di ko jaamoo ni ko yàlla sante di dimbali nit ñi du mooy yàlla jenn doomi sëñ Tuubaa ju ma sa wax lu naqar yàlla mbaa mu def ko amul maanaam réussite bi sëñ Tuubaa réussite ci ñi mu yar
di ay jàmbur ak ñi mu yar ci ay mbokk ak ñi mu yar ci ay doom réussite boobu Sëñ Tuubaa réussir la kenn mës ta gis ku ko réussir. dëgg la de. ku mu yar koo yar sax mu baax. sa njéeri waa daan suga mu baax ma daana wax ni ku ma laal baax ku laal ki ma laal baax ñu ni ko lu tax mu ni ndax damaa laal Bàmba. te Bàmbaay baaxal. waaw. damaa laal Bàmba. waaw maa laal Bàmba sa njéeri nee na ku ma laal baax ku laal ki ma laal baax ñu ni ko lu tax mu ni maa laal Bàmba. Bàmba mooy baax maanaam jëmmi baax ci boppam mooy Bàmba. mooy Sëñ Tuubaa. bu fekkee yooyu yàlla santaane nag ñu gis ko ba noppi da nga cee ne da ngay wëlbatiku nag def ni Alaaji Fallu Mbàkke jaamu yàlla ci jaami yàlla yi. ok. def ni Cheikh Salim Mbàkke def ni Cheikh Abdoulaye Mariama Jax def ni Sëñ Abdul Xaadir def ni Cheikh Mouhamadou Mourtada Mujahidul Akbar xam nga xoolal Sëñ Mourtada bi aas bi demee ba nga xam ne doxin bi neexatul Sëñ Mourtada te muy tukki continuer tukki bi dañ koo wax ni tukki bi de fi mu toll bu ñu ko mënoon a wàññi ndax sa yaram weeg mag gi Sëñ Mourtada dañuy tekk ba mu yàgg wax nañ ni mel ni yàlla mooy seede ñu génne pape bi pape ba ca Vatican ñu génne ko mu ni sallahu da ñoom ñii ëpp ma leen i at te liñ nekk ngi leen yitteel ba nëg ni te liñ nekk. ni nekk ngi leen yitteel ba nëg ni Cheikh Mourtada Mujahidul Akbar nga xam dem na ba mag gi jàpp ko ba daanaka tukki bi neexatul ci yaram wi waaye mu ni pape bi moom ak pape bee ngi màggat ni moom te lam nekk nga ko yitteel ba nëg ni te diinun siwaa islaamihi laa yuhmadu inda illaahi wa bihi nujaddidu wa man yabtaghi ghayra al-islaami diinan falan yuqbala minhu wa huwa bil aaxirati minal xaasiriin jirim bi foo jëmate miskin bi nooy defati